ayta mbokk senegal ak diaspora bi sen mbokk sen xarit sen lo borom xam xam bu woor bi borom produit efficace ki nga xamanteni ni kep ku jëflante ak mom ci lu jëm ci walum nat inshallah rabbi sa xol dina sedd mo xam ci def la sonal wala sa yaram di faral di dis wala ñi def la ay def def yi nga xamanteni ni def lay sonal di la galankor wala ngay faral di gënt wala sa yaakar di faral di tass lu bari inshallah rabbi so jëfale ak ki nga xam mo sen lo inshallah rabbi sa aade dina dal faju neké mbour ak liko wër xam nañ ko bu baax seul lo mi ngi neké fa nga xam ni modi mbour école 3 numéro de téléphone ya yi non 78 828 72 78 wala 78 802 36 08 mu nga ko contacter aussi tamit ci WhatsApp bi bayil ko vocal fofu non 77 825 68 32 seul lo mo meun modlo boko bëggé andil béré bo xamné da ngay ñëw di andi ay ay sérieux père ta la caméra bi dina deug père ta la caméra bi ay lire ay cas yoyep amul ci modlo bo ñëwé def ben mune la ni nga daw jowolok li mune la tip ben lolu atom la modlo boy bërek mom fexel dang koy xagn ci kaw mu ñëw ci suuf nga tak ko yotu ngemb bi bloqué ko ci suuf parce que mom bu jaxaso ci kaw rek ci souf lay ñew ci souf nak bokay jël dang koy bayyi mu ñor nga ñoddi say tank ci ginaaw ba pare xëc ngëmb lu ci ginaaw dejj ko hein parce que modlo bo téewul ngëmb li ci ginaaw mëno té ci mom doole té limay wax ni so démé xolal lambu ji buy ñew sax du sol ngëmb boy japp so moytul da koy soralé mu ngi déglu man dama yaga xex ak ndama dama yaga xex ak ndama père yaangi wax lo xamné lu doy war la ngéné modlo bo xéfé du andi ngemb bo xamné cité loxam mëna dugg ci ngemb li ba mu japp ko mu japp ci ngemb li modlo so moytu loolu la koy andil pour modlo wut ci wul dara cité moy wut ci dara do dama bëgg mu dugg sen bop yi cité moy wut ci dara modlo wut ci wul dara modlo cité da koy bëgg ñew daan bu ko nexé mu tégal ko ay fenté lu cité def mu dindiko motax cité da fa wara manquer respect modlo hein waaw rek fi nek de amul ay affaire de way amul lool de bo xolé modlo combat ak sit ak amassen ay ñom la de guerre mbeur yoy non dafa am fo xamne yegg nañ modlo te daanu nu modlo ndax site bu yegge fofu modlo lan moy xew fofu fer way de ko dama la wax ben affaire site dafa am ben combat bu wara dem lire da dem lire combat ñaar ta pokkatan bo ubi rek jaar na fa ben ñaarel ba balla gay day manquer respect modlo motax mu diko daan balla gay dakul beure modlo barki serigne touba dak ko beure han barki borom touba mais dako daan deux fois dako daan deux fois modlo limu daane premier jeul emsen numu daane premier jeul emsen jeul bu reuy wa ta emsen bimu jeule tank modlo dako baye tank bi gisa bimu ñëwaaté modlo dafa jël poam japp ama sen besko est ce que ama amulon déchirure sax amon na déchirure suma joomul lolo tax après combat bi ama sen da cey relâché wu bo ñëwé da ngay daan ba ngay daan modlo ta andi wo xexu mbedd xexu dof bo jëlé xexu ben salam aleikum ana wa kër ga maangi fi ana sen wa kër allo andi yobal modlo da na la door ta bo bu la doré bo dafa erreur mu daan modlo xexi mbedd mo koy daan lolou ma ko wax tay du deñ ha xexi mbedd moy xolal tay rek ma ray la tay rek ma def la lu bon tay wa lo rek moy daan modlo andi ko tul ak malé bu non père xar père xar li ngay wax amna solo mais gaay deggu ñuko xolal laalatal micro bi nga dindi war ko père mo la laalat ko comme sank legi xaral waxal ma xol modlo xaral yene ngi deg neena modlo yene ngi deg wala degole xaral tu ba te mo ba na yegal la xam nga modlo respecté wul kenn
ci affaire yu bari bu respecté ken mom day ñew wala le grand champion Grido gi non le grand champion Grido sama boy la ma ngoy nuyu lu bari nako gaay dox adversaire mu bari waaw ñol waaw hmm dir nañ ko jox Sanchez ñu dorante Sanchez amul combat nako jël match bi jël na jël Sanchez Sanchez nako jël Grido est ce que ñamela jël avant Sanchez père way barké Serigne Touba xolal Sanchez dag nañ ñonam da ron dem roi des arènes euma sen dag ko hein waaw wala Grido na jël euma sen revanche magam combat comme avant comme Sanchez mo jëlone revanche magam ci euma sen mais Grido na jël euma sen on s'en fout combat la euma sen dan magam Grido bëgg ñëw jël euma sen mo dan magam euma sen mo dan magam da wara jël revanche ci mom ben ñaarel ba bu reug am problème kenn ëpp ko ci doolé mo ëpp doolé Gribordo ma la ko wax tay lajël Gribordo dama nga laj Gribordo Grido moko ëpp doolé muy contact ak mom day jël ndox mu bari day nan ndox mu bari sinon du ko mëna tous du wer la wax Grido xamna man gram la mom xamna doful xamna Grido nañ ko jox sa ties combat la Sanchez mi ngeen ko promouvoir yaa ngeen ko promouvoir yaa ngeen ko Sanchez Grido reug ah ak capitaine Modlo num tudé di sa ta la caméra bi père capitaine Modlo num tudé di capitaine Modlo waaw ki top ci Modlo rek ci sen écrit bi lan lay wax franc way ki len wax nan euma sen xawma lan du champion d'Afrique affaire wa gaay nena franc wax wa gra ñoñu ñoy xolal ñoñoy VIP ñew tay nek ci lamb ji final lu leer la la wax lu melni midi lu wow kom bi moy père Modou Koumba dafa xam lamb nak gaay lu men wax tax ku ci yegg tass ak tamatine do yegg daray banxas nga yegg ci souf amna doole meun na dorate lu leer la wax da rallonge am moy jeune mbeuri balla gay lim ko daane moy fam ko jaaral lako jaara xawma ya bigge tak loxo la wala xawma ya ayde tak loxo mo tak loxo yi way foko mu lek ci reba tal di tabatine nga diko do munul fay ñambul nga xamne am na lu ko gaay yene ko deggo do ha gaay tapatal len écran bi ngeen partager wala tamit live bi xam nga gaay ñew modulo ci te combat bi da pokortan bo ubi rek jaar na fa ben ñaarel ba balla gay day manquer respect Modlo motax mu diko daan balla gay dakul beure Modlo barki Serigne Touba dak ko beure han barki borom Touba mais dako daan deux fois Modlo dako daan deux fois di mu daane premier jeule EMSN nu mu daane premier jeule EMSN jeule bu reuy wa te EMSN bi mu jeule tank Modlo dako baye tank bi gisa bi mu ñëwaaté Modlo dafa jël poids am japp euma sen beus ko est ce que euma amulon déchirure sax amon na déchirure suma joomul lolo tax après combat bi euma sen da cey relâché wu bo ñëwé da ngay daan ba ngay daan Modlo ta andi wo xexu mbedd xexu dof bo jëlé xexu ben salam aleikum ana wa kër ga ma ngi fi ana sen wa kër allo andi yobal Modlo da na la door ta bo bu la doré bo dafa erreur mu daan Modlo xexi mbedd mo koy daan lolou ma wax tay du deñ